أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wóoleer seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ñu baaxoo ko am ajuma bu jot ci waxtu wi, ginnaaw bu nu muslee seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu buur bi, sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni moonu may ñu fekkee jour bi di ajuma. sant ko ndax même bi nu ko fekkeet mu may nu wér, sant ko même bi nu ko fekkee am wérit ñu tal ko, parce que bu neexan sunu boroom duñu ko fekke, parce que gënuñu ñi dugg ci biir suuf te defaluñu sunu boroom subhanahu wa taala lu tax mu bàyyi nu fi. ñaareel bi ni sant yàlla mooy may nañu wér, te wér mooy li gën a jafe ci àddina. ñetteelu sant bi nu fekkee wér nan tal nanu ko, parce que am na ko talul. am na koo xam ni jamono yi nu toll, donte ni wér na sax, donte ni dund na, waaye mi ngi ci ay problème yoo xam ni am na lu mu talul. kon ñu sant buur bi ci may gi nga xam ni may nanu ko ñu fekkee te wér te tal, ndax sunu boroom subhanahu wa taala xewal yi nga xam ni defal na ko doomu aadama bi munu ko konte. fa in tu'du ni'matallahi la wax, même bu ngeen bëggan sax lii la sunu boroom xewal yim la jox nga di ko bennaatu naa defal na ma lii defal na ma lii, munoo ko. kon ñoo ngi sant sunu boroom bu baax, di julli di sëlmal ci sangum bindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni ci goxi asamaan goxi suuf laata muy ñëw ci kaw suuf, ci asamaan ceeneeram yaa ngay colli, lumière am ya. ci kaw suuf donte ni dikkagul ci jëmmi doomi aadama moom Seydina Muhammad, waaye barkem ba ak lumière am ya mi ngi jolli ci suuf, ci goxi suuf. gox boo ci taxaw rek leeru Seydina Muhammad baa nga jolli, première asamaan ba septième asamaan rek ma nga jolli. moom la góor ga naan muy nitu yàlla ka, ku sell ka, boroom xam-xam ba,
naan innal awalima aaliha wa saafiliha. ñu ni waaw mu ni asiat talaat min afdali nusami. mu ni innal awalima addina yi nga jàngat ne sunu boroom subhanahu wa taala du ni benn addina rekk la am. addina bi nu nekk mooy bi gën a tuuti. addina ñun bi nu nekk mooy addina bi gën a tuuti. mu ni inna dëgg-dëgg awalima addina yi aliha addina yi nga xam ni ñoo nekk ci kaw wa saafiliha ak addina yi nga xam ni ñoo nekk ci suuf asihat ma ngay ceeneer asihat ma ngay takk talaata feeñ na fenk na lu feeñ min afdali nasami gën gi mbindeef muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni sunu boroom bindul dara ngir moom ngir yàlla, lépp lu yàlla bind ngir seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind ko. ba tax na dafay jaadu ci jullit bi foo mën a nekk ak noo mën a mel ak loo mën di def boo déggee ñu tudd turu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga wax sallallahu alayhi wa sallam. ndax boo ñëwee fii ci kaw suuf seydina muhammad moo tax nga ñëw fii. soo amee sinoo nga man ci barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nga amee ci nga mane ci ngay defee. kon dafay jaadu ci jullit heure boo déggee ñu tudd seydina muhammad rek teg ca sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy li jaadu. moo xam yaa ngi ci oto, moo xam yaa ngi ci sa bureau, moo xam da ngay julli, xataa booy julli sax nga nekk ci biir julli am ku ni seydina muhammad nga ni sallallahu alayhi wa sallam yàqul julli gi. pour wax la rek dayoo seydina muhammad. moom rek nga gis sunu borom subhanahu wa taala lënkale ko ak turam. foo déggee turu yàlla rek turu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ngay dégg. ba sunu maam aadama sax même tooñ gi mu tooñan sunu borom subhanahu wa taala ba muy pardonné wu ca amul mu yàgg lool ci pardonné wu bi te xamul fan lay war a mën a jaar pour yàlla jéggal ko. bi xelam demee ci seydina muhammad mu ni kat bi ma nekkee àjjana appartement bu ma romb moo xam dafa nekk gauche wala moo xam dafa nekk droite, sinon dafa nekk ci kaw wala mu nekk ci suuf, damay gis bunt bi ñu bind ci laa ilaha illallah waaye deuxième tur bi damay gis ñu bind muhammadu rasulullah. ma ni jëmm ji daal tur bi nga xam ni ñoo ngi ko toftale ak turu sunu boroom xamuma kan la waaye ku am doole la. xarama def tawassul ci moom ndax yàlla jéggal ma. ci barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu boroom baale. moom lay wax naa bihi taabal an ala abina, bihi ci moom seydina muhammad taaba ci leen jéggale ala abina sunu
kan la muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. même isa bihi ba ci yunus ba muy woote ak la ko ca dal ba mu dugg ca gaal ga ak la ca am ci sog ba waa gaal gi sànni ko ci géej gi sunu boroom yabal benn jën mu jël ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci la muccewaat génn ci biiru jën bi. hatta même sunu baay Yanquba alayhi salaamullah doomam yooyu ñu yoroon ñu nekkan ci pexe ma muy ci pexe Yuusuf ak fanu jaar ak moom ca teen ba mais yonent yàlla Yanquba alayhi salaam ci bëgg gi mu bëggal Yuusuf te jooy ya mu ko doon jooy ndeysaan jooy yu yàgg ya te metti ba yonent yàlla Yanquba jële ca wànnent ba metti dem ba jàpp ko ba mu silmaxa mais silmaxa ga googu bi muy dem bay wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca ra jaari wér. pour wax la rek Seydina Muhammad ba tax na même yow mi ñaan bépp ñaan na nga ko ubbee salaatu ala nabi mais na nga ko tëje salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi. bépp ñaan booy def parce que bu amul salaatu ala nabi sunu borom du ko recevoir parce que amul kase Seydina Muhammad te salaatu ala nabi bi mooy kase Seydina Muhammad parce que lépp lu waay jëf boo ci boolewul Seydina Muhammad sunu borom ni doy na. moo xam wax la moo xam jëf ndax lan parce que alquran la dafa wax ni atii'u llaaha wa atii'u rasula topp leen yàlla ak yonent bi. kon yow mi ñaan boo tàllalee say loxo di wax bu dee alquran nga tari soo ubbee sa alquran ba jàng julli ci yonent bi bu ñaan ngay tëj na nga ko tëje julli boo jàngee la nga war a jàng ba pare tëje ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bari nay façon nag moom julli ci yonent bi am na yu gudd am na yu diggu doomu am na yu gàtt mais ala kulli xaalin li am solo rek mooy julli ci Seydina Muhammad. kon jullit bu déggee ñu wax Seydina Muhammad dafay julli ci moom. parce que même kooku bind gi yàlla bind nit ñi ak yónni gi yàlla yónni yonent yi loola pour Seydina Muhammad la yàllaay wane dayoom ni mu toll moo tax ñoom ñu jiitu ko ñëw yonent yi ñëw yépp mais ñoo ngi naan Seydina Muhammad moom mujj pour lan gën gum leen gën raw gum leen raw. masalan ma wax la ko ci olof pour nga mën koo xam. président Macky Sall bu doon dem fenn du moo fay jiitu il faut ñu defal tànt bi ba pare ba waa koñ ba génn ka koy recevoir génn yenn ministères yi jiitu ba pare moom mooy mujj ñëw. noonu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ñoom yonent yàlla Adama jiitu ko ay yonent yàlla Daawuda ay yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Sohaybu ñëw googu nu ñëw dañ doon ñëw rek pour annoncer ni
mbir mi de ki ko yore dëgg mi ngi ci yoon bi di ñëw muy Seydina Muhammad. moo tax mu ni wa xalqul axlaaqi bind gi sunu borom subhanahu wa taala bind mbindee fii wa baxasul anbiyaa yi ak yónni gi nga xam ne yónni na ko yonent yi dafay feeñal rek loolu muqaddimatul njiit di benn jiital la rek boo xam ni benn avance la boo xam ni pour ñu xam ni kat borom bagage yi dëgg-dëgg mi ngi ñëw muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yëmut ak kenn melul ni moom te kenn du musa mel ni moom kenn du ko comparé ak dara moom sallallahu alayhi wa sallam. parce que yërmandeem ci ñun amul kaneen te yàlla wax ko ci alquran it nag ni même sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sañ ci yéen seen jëmm yi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad moo ci gën a yay. aaya alquran la bu sunu boroom subhanahu wa taala wax ni annabiyu awlaa bil muminina anfusahum. annabiyu yonent bi mii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a sañ sa jëmm ji nga yaakaar ni yaa ko moom sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a sañ. bu soxlaa rek nga soxla sa bopp jox ko parce que li mu mën ci yow mënaloo ko sa bopp moom sallallahu alayhi wa sallam. li mu mën ci yow mënaloo ko sa bopp. moo tax dem na sax ba ni jullit balaa njullitam mat dëgg mu mat nekk 100% day dem ba man Seydina Muhammad ma gënal ko papaam gënal ko yaayam gënal koy doomam. tànk loolu amagul rek sa njullit des na manqué na waxunu ni la nekk ko jullit danu ni sa nekk jullit moo manqué. pour wax la rek dayoo Seydina Muhammad. kon di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit bu na daf ko war di def turam foo ko déggee waxal sallallahu alayhi wa sallam. wax na ni nay du dem àjjana te bi nu ko laajee kan mooy nay ndax mooy ki dul mayee ndax mooy ki dul dimbalee ndax mooy ki dul leble mu ni déedéet mu ni nay mooy ki nga xam ni toog na dégg ñu wax Seydina Muhammad waxul sallallahu alayhi wa sallam. kon julli ci Seydina Muhammad lu am solo la mbokk yi. jullit nag ñu génn ci weer bu tedd di rajab nekk ci weer bu tedd moom it di saxabaan nga xam ne sunu diggante koor li ci des bariwul. am naa yaakaar ni boo defaatee ñaari semaine di nga dugg ci Ramadan wala loo ci dolli rek du bari nga dugg ci Ramadan. saxabaan nag nit ñi moom ci seen aada jàpp na ni 15e jour ba rek lan war a woor waaye sallallahu alayhi wa sallama da daan woor 15 jours yëpp premier jour ba 2e ba 3e ba ci 15e jour. ñun Sénégal nag ci bëgg lu yomb bu nduggee weeru saxabaan muy baraxlu dañuy bàyyi ba 15e jour ba rek ñun ñu woor ko. te loolu ñun ci bëgg lu yomb rek la mais sallallahu alayhi wa sallam moom daan woor 15 jours yëpp mais bu wooree 15 jours yi nag nga xam ne weeru baraxlu xaaj na 15 jours yi ci des nag mu noppalu ko pour waajal ko Ramadan.
yow mi ci am borit fayal bala Ramadan di ñëw. moo xam jigéen ju aman ngànt la wala góor la goo xam ne feebara ko dalan ci biir weeru koor bi, sinon mu tukkoon wala mu am dal gàllankoor bu ko dalan ci biir weeru koor bi ba mu am ngànt na fay. sinon bu fekkente ni fayoo ba Ramadan fekkat ko ci, du tax bor ba wàcc la. te bu Ramadan bi passé booy fay di nga am sanction, di nga fay bis bu nekk, te bis boo woor di nga joxe mudd. yow mi am boru koor laa wax, sàggan ba weeru koor ba dellu siwaat te fayoo ko, booy fay rek heure boo wooree di nga joxe mudd. yow mi amoon boru koor ba weeru koor bi dellu siwaat, masalan ki am boru koor weer wii passé fayu ko, xam nga ñoo ngi ci baraxlu ndax léegi koor ñëw 15 jours buñ ko amaatee deen woor, fayul te ñàkk fay gi du ci dara lu dul ci bakkanam rek la ko teg, ak di waaj ak négligé ak bëgg lu yomb. ba weeru koor wi ñëwaat ba passé mu naa koor gële ñu génn de aman naa ca bor baa ngi nu mën a toll, buy fay heure bu fayee bis dina moo nat mudd ci ngiru imaamu Malik. waaye yëpp mbokk mi jaamu yàlla bi nga xam ni yaa ngi koy def, bala ngay pratiquer da ngay xam d'abord ba pare. ndax booy def te xamoo li ngay def, sinon xamoo ki ngay defal, mën na nekk zéro, wala bu nekkul zéro njariñ la du bari. moo tax ñu dafay jaadu ci jullit bi mu fexe ba xam ñeent. maarifatullahi mu xam yàlla, xam gi nag waxunu xamu bët naan jëmm ji nii la mel wala yàlla ni léeg lit. jàng ba xam sunu borom subhanahu wa taala dëgg-dëgg, lan la tere, lan la digle, lan la bëgg, lañ la bañ. jàng ba xam sunu borom lan moo tax mu indi la fii ci àddina bi. yooyu xam-xam kuy jullit loo gàtt-gàtt àll boo war nga ko xam. ndax ay alquran la, fa'lam annahu laa ilaha illallah. fa'lam xamal, fi'lu amri la, daf ordre la jox. fa'lam jàngil, fa'lam xamal ni annahu moom kooku ma lay wax defar asamaan, defar suuf, defar la yow, laa ilaha illallah, amul kenn ku nu war a jaamu kudul moom. kon kooko war nga ko xam. ndax kooku nit la, ndax kooku bant la, ndax kooku weer bi la, wala ndax kooku kan la. ndax kooku kan la. parce que alquran la, fa'lam daf la digal na nga xami. na nga xami kat ni amul kenn koo xam ne waras nañ laa topp ga am nañ ñàkk topp gi la ñàkk topp di jur lor ilallaahu kudul yàlla. kon yàlla moomu nag war nga xam. mooy man kan moo ma indi fii ci àddina. question boobu posé ko sa bopp. bàyyi ci xel bu baax a baax. kan moo ma fi indi.
boo ñëwee ci kan moo fi indi dem ba xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo la fi indi nga jéem a laajat sa bopp lan moo tax pour lan la di ci xalaat def ci ay jàngat lan la ma fi yàlla doye daal lan moo waral mu indi ma fi tey ci suba rek maa ngi koy wax ak xale yi ñuy jàng summa ma adraka ma yawmu diin yow ko nafsu li nafsin say'a wal amru yawma isin lillah ma leen ci jox benn exemple ni leen masalan yow sa papa daf la jël indi la ci école bi wut ay matériel jox la mooy am nga sac am nga livre am nga cahier am nga bic am ardoise ak yëpp matériel yooyu li tax mu jox la ko pour nga mën a réussir ci njàng mi di ci istimal mooy di ko utiliser kon war nga xam ni fay gi mu yëkkati xaalisam di fay par weer indiwu la fi pour nga di tëdd rek am na lu tax mu indi la fi ma ni sunu boroom nag c'est comme ça defar gi mu defar àddina defar suuf si wa jaxalna al arda mihaadan lal ko mu nekk benn dëkk ci def ci ay route di ci def lu ne waaye même it bu nu waree dellu ci sunu borom ci biir suuf la ñuy jaarewaat ahyaan wa amwaata mani nag xale yi gis nga sa papa loolu mu def inscrit la ci jëndal la yére jëndal la saak jëndal la yëpp léegi nag moom mun ma ni sunu borom c'est comme ça defar gi mu defar jox la ay matériel yow matériel yooyu boo ko istixmaalul da ngay échec muy bët yi du hasard daf la ko jox pour ngay xool lu baax ak lu bon ba xàmmee mën a moytu lu bon mu jox la nopp yi ngay mën di dégg lu baax ak lu bon lu baax nga dégg ko topp ko lu bon nga dégg ko moytu ko ay matériel la yum la jox mu jox la mémoire muy xel boo gisee dof sunu borom joxu ko benn responsabilité ci wàllu l'islam dof du aji màkk dof du julli dof du woor def la wuñ ko dara ci l'islam pourquoi parce que sunu boroom joxu ko xel moomu bu la ko sunu boroom joxee rek daf lay daal di togg jëf moo tax dof sunu boroom tegu ko dara ndax lan joxu ko xel mu mi mën a xalaatee di mën a réfléchir yow sunu boroom jox la xel ngay xalaat waaye xalaat bi fan nga ko xalaat jëmee ci fan la sa xel màcc jëm mbokk yi mu jox la tànk yi moom it am lu tax mu jox la pour nga ciy dox pour liggéey ngir am loo dunde nga ciy dox pour jaamu ji yàlla loxo yi moom it noonu gémmiñ gi moom it kazalika nga ci wax
nga jàpp ni nag sunu borom li mu daj pour bind la ak matériel yi mu jël jox la ko nga xam ne pour mu mën a jàppandal sa dund xel mi nga ci xalaat pour man ci war ci mën a jaamu yàlla pour jubóog sa boroom matériel yooyu leneen nga ciy xool bu dee bët yaa nga ciy xool loo xam ni njariñ la bariwul lool léeg-léeg nga nekk ci connexion bi di seetaan yoo xam ni même boo xalaatee sax waroo ko mën a seetaan muy film yu bon wala yeneen boo ne pourtant nit a ngi toll ni man ñu jàngandoo sinon ñu juddandoo yàlla xañ ko gis moom gisul kon man bët yi ma yàlla may xool sama bët yi waruma ci xool lu xaram lu yàlla bañ mukk ndax war nga xool ci sa moroom mi nga xam ni yàllaa ko xañi bët te du ñàkk fayda du dara lu dul ni sunu borom muy séddale noonu léeg-léeg nga sëgg yow ci téléphone bi wala ci YouTube bi nga xam ni mbalit la mbedd la lépp nga ci wala ci Facebook bi di ci seetaan lu ne te sunu borom cër yooyu daf la ko sàmmloo bët bi sàmm ko làmmañ bi sàmm ko bu mu wax lu xaraam bu mu wax lu yàq wa xifsu lisaanihi min alfaxsaa'i wal kalaami alqabixi sàmmal sa làmmañ téye ko ba làmmañ bi doo ci wax lu ñaaw wax lu ñaaw mooy moroom doo ci waxit lu amul njariñ lépp loo ci wax rek njariñ lay doon loo xam ne jullit mën na ko jariñoo imma benn yow nga jariñu ci wala imma sa mbokk jariñu ci wa kalaamil xabix nga bàyyi wax ju bon mooy lu mel ni ay saaga ndax lan comme li ma wax ci bëti nit a ngi toll ni yow te gënoo ko ndey gënoo ko bàyyi munta wax day liyaar kon naka la buur bi may xewal gu mel ni wax waxoo ci lu am njëriñ te moom salema am na fu mu naan min xusni islaamil mar tarkuhu ma la yaani day bokk ci lii tax nit ki njullitam mat dëgg lii gën a rafetal ak lislaamam mu bàyyi lépp lu ko amalul njëriñ mbokk yi bu dee tànk yi lu la ci war nga dox ci liggéey yi pour am loo dundee loo mën a sàmme sa ngor bu paasee nga dox ci pour jaamu ji ci yàlla moo xam dem ca jàkka ja waaye wuroo sol sa dàll wi mukk pour lu tas ab diggante mel ni waaja rek mu ni heure bu solee dàllam ma ngay wut lu mu nettali ji ak diggante bu mu jaxase fala tutin kullu xalaafin hamasin masain bi namin ci ràmbaaj rekk lay dox jaxase waa ma ni est-ce que bu fekkente ni jàngat nga moyenu tànk yi nga am boo doon dox bala ngaa dox lu tolloog 1 kilomètre nga romb ku toog ci puus-puus sinon bu toogul ci suuf puus-puus ma ngay raam wala doxinam ba yéex na lool boo xalaatee loolu est-ce que kon yow boo jugee bay dox di nga doxi lenn loo xam ne lu naqari yàlla la te mbokk mi gis nga kaw suuf gi nga nekk di wax lu la neex
di def lu la neex rawatina suuf si ngay tooñ te suuf si di jaam comme yow ndax dañ la bind ngay mbindeef moom it ñu bind ko muy mbindeef ñu sant ko muy jëfe leen ko sant yow leen la sant nga bañ bu ëllëgee lépp loo def ci kaw moom ci kawam dina ko wax. alquran koy nettali yawma isin tuhaddisu axbaaraha yawma isin keroog jour jugement bi ñëpp di daje tuhaddisu dina nettali kuy nettali suuf lu muy nettali axbaaraha xibaar yi yan xibaar lépp loo def ci kawam moom suuf dina koy wax moo xam lu baax moo xam safaan. mekki jàngul mën na réer mais pourquoi muy wax mu ne parce que bi anna rabbaka aw xaalaha parce que yàllaa ko wax loolu dafay wax te yàlla ku mu jëfloo nga ji. mais naka ngay nekk ci àddina rek di yaata yumbe jàpp ni dund bi dafay continuer xam nga maa ngi ci wan ni la xalaatal yow kan moo la fi indi lan moo tax mu indi la fi waa retour bi nag te retour dina am xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala la alquran wax dama bind dund ak dee pour defar leen examen concours bi kan ci yéen mooy gagné kan mooy am moyenne 10/10 alquran la li yabluwakum dama leen di nattu yéen doomu aadama yi ayyukum ana kan ci yéen ahsanu amalan mooy gën a rafet la jëf ana kan mooy am moyenne bu baax. waaye nga nekk fi yow jël dee sànni sa ginnaaw doo ko nungoo dégg buñ tuddee dee sax nga faxa say nopp naan nettali wooma ko ak na yem ci yow. yaa koy fàtte lu mais moom day ñëw al mawludin wa in taala umruhu sa yaduhu mu ni képp koo xam ne juddu nga wa in taala umruhu sa dund ga lu mu yàgg-yàgg sa yaduhu dina la woo addaaxay wootekat bi ahulkatu muy dee muy malakatul mawti dina jaar ci saw tur Seynabu nga gestu wuyu ko te doo sañ a bañ moo tax góor gën yi moo ne am na koo xam ne nag da koy jëlale di ko fàttelu araaka nasiital mawt araaka gis naa la yow mi kaccoor araaka gis naa la yow mi nóor ci bakkaar araaka gis naa la yow mi nga xam ne yaa ngi topp sa nafs rek araaka gis naa la yow mi nga xam ne nguur rek la ñor nasiita yaa ngay fàttelu almawtu dee. oh allahu akbar te mbokk yi bis la bu mat di bàyyi xel bis la bu mat di bàyyi xel. gis nga dund yàggul dee moo yàgg mais dund yàggul am na ñoo xam ne ci biir suuf bi nu tëddeeg léegi tëdd nañ lu mat 100 ans te liñ dund ci kaw suuf matul 100 ans mbokk mi xam nga feebar ñu jag-jagee yóbbu hôpital yow muy jëm a fàtte lu dee parce que tant que yaa ngi koy bàyyi sa xel rek soo demee ba bëgg a def kàccoor soo demee ba bëgg a def naka sudul noona sa xel dina dem ci bis boobu
te moom kenn du deewal kenn. baay du deyal doom, doom du deyal baay, jabar du deyal jëkkër, jëkkër du deyal jabar, kenn du deyal sab xarit, employé du deyal DC, DC du deyal employé. fali kulli la wax képp min dee daal géej la goo xam ni kenn ko am nga verre boo naanal ko sa bopp kenn du la ko naanal. am na sax beneen bindkat bu ni baabun kullu naasin daaxiluhu, buntu la boo xam ne kenn ku nekk ci ngay jaar. muy lu raglu, di lu tiris, di lu metti, di lu jafe nag. te bu gis nga mbokk da nga nekk sa yaay bi ba mu jot bay ñëw, fekk da nga nekk topp rek sa àddina. àddina bi jay la nga yor alal ju dul jeex, wala àddina bi jay la nga yor doole, moo xam doole ba daraja ci baat wala ci xam-xam wala doole jum mën a doon. bisa ngi ma agna anni maaliya, du loxo xool rekk nga man. même yow sax xam nga ni da ngay wuy ji yàlla, yow da nga koy xam, parce que des malaka mi mën na ñëw annoncé la ko. am na ñoo xam 3 jours avant, ñi 2 jours avant, am na ñu ko mën a xam sax 2 ans avant, parce que mën na ñëw avancé na ni la rendez-vous bi jeex na. waaye nag bu paree nag ba mu dem ba ànd ak ñi muy àndal moom malakatul mawti di ko toog ci salle bi festival, nga jàkkaarloog moom di ko xool. fa kayfa al xaal isa nasala dayful muxtaaj, naka pexe gan gi ñëw seet si la te rekk la soxla ci yow muy ruux gi rek, sa bakkan rekk la soxla. mbokk yi bis boobu bis la de, tamat nay bàyyi xel de. léeg-léeg ngeen ñu bëggunu ko koy waxtaan sax boo xam ne da ngay kii, mais déedéet. dafa am, bu doon lu amul sax nga ni amul, mais dee dafa am. bis bu ne ñu gis ñu jël nit yóbbu, ak xool fi ñu koy dugal ni mu xatee, ak gis ni ñu koy def. lu tax nag duñ ko jàngale pour nit ki xam ko mën a def très attention. foo rus pour lan la pour nga def attention. tali bi lu tax léeg-léeg ñu ne boo doon daw 80 ñu ne wàññil defal 30 parce que fii dafa am kii. pourquoi yow mi dund bon du la wax pour nga def très attention di wàññi say vitesse ci ni nga toppee àddina ak ni nga gàddoo àddina ak ni nga jàppee ni àddina bi te àddina du dara. àddina waraakoon la, day naxe, nax nañ ne jiitu te day nax ñi fi ne. lim lay dig du la ko jox moom àddina. jamono yonent yàlla Suleymaan alayhi salaamullah, moom bokkoon na ci ñi yilifan àddina. yonent yàlla Suleymaan bokkoon na ci ñi yilif àddina, parce que yàlla may na ko mu boole lu jafe, am nguur, am alal, am xam-xam. xuyira Suleymaan al maal wal mulk wal ilm. sunu borom daf ko jëkk a laaj ñett yi bañ nga ci bëgg: am alal ju bari, sinon nga am xam-xam bu bari, sinon nga am nguur gu bari. ñett yi daal benn rek laal ci mën a jox.
yonent yàlla Suleymaan ni ko daal man xam-xam moo ma gënal. sunu borom jox ko xam-xam moom yonent yàlla Suleymaan mais bi mu demee ba am xam-xam dëgg-dëgg am na alal am na nguur. ci yilifam àddina demal na ba yilif jinne yi. xam-xam bi mu aman animaux lépp lu mu wax rek Suleymaan yonent yàlla Suleymaan daf koy tekk bu muus mi ne ngeew mu ni muus mi lii la bëgg. fi ne bàyyi ma yooyu ngay dégg dañuy wax seen langage yaa ko déggul te li la koy jàngal fi ne même bu xaj ba woon fii da ngay dégg beneen xaj répond ko. fas même boo déggee mu def effort beneen fas daf koy kit yow nag man nga bañ a dégg làkk boobu ba ci ginaar mais yonent yàlla Suleymaan sunu boroom subhanahu wa taala may na ko moom mu da xaman ko langage rab yi. ci nguur sunu boroom may na ko mu amal sanru sijaara boo xam ni fu mu bëgg tukki ci àddina bi tukki ci te xefe xippi lay doon. yonent yàlla Suleymaan mos na woote benn assemblée générale réunion bu mag ñëpp daal di toog ndeysaan ci salle bi mu fees dal ñu tegal ko fauteuil bu mag mu toog waaye bi mu toogee ndeysaan ci biir saal bi nekkate am na ci ku ci war a wuy ji boroomam. bi mu toogee moom malakatul mawti ñëw fekk ko ci biir saal bi jàkkaarloog moom teg ko perso di ko xool mu changé place malakatul mawti ñëw fekkaat ko fi mu nekk ci place bi mu jikki ba ci yàgg yaramam daw mu amuk tiit amuk ragal dikk ba ci yonent yàlla Suleymaan sëgg ci nopp bi ni ko dama lay ñaan sa sijaada boobu nga yor nga abal ma ko ma génn ci voyage parce que fii ci biir salle bi gis naa ci daal loo xam ne ñimewuma ko. mu ne ko foo bëgg a dem mu ne ko Inde. yonent yàlla Suleymaan daal di koy jox ndigal ni ko jëlal mu jël waaye pour wax la rek ni la dee du lu nit di mucc bu ci den kenn doon mucc rasulullahi mucc ci. bi mu jëlee mokat boobu ni cëpp Inde ci pantre bi rek fi mu dugg ci saal bi rek korose fa ak malakatul mawti gis nga moom mi doon daw dee te foofu ci Inde la ko rey mu ne ko sa ruux fii la waroon a wàcc. pour wax la li ma wax léegi nii géej la koo xam ne ku nekk war nga am benn verre boo xam ne yaa koy naan te weer boobu yaa koy naanal sa bopp kenn du la ko naanal te mbokk yi li tax mu doy waar moom dee ñi deman xamoo ci lu nu ne ba nga leen yóbboo nga noppee xam ci ñoom ñibbisi nga te ñoom it ñëwunu pour wax ni nu kat fee nu nekk lee moo fa am mbokk mi ma ni léegi nga tëdd mënaloo sa bopp dara yaa daan sol yére yu rafet daan sang sa bopp yor parfum yu neex
di war ci oto bu cher, ñam bu la neex ngay commande ndeysaan, foo romb klaxonné, tey nga tëdd bu la weñ dalee sax mënu ko dàqal sa bopp. bu sa bakkan amee baqata di génn dem na ba amutoo doole pour mën a ñand sa bopp. même sa gémmañ bi bu amee dara lu ci nekk médecin bee la koy fompal, wala sa mbokk mi la bi nga nekkal ci hôpital bi, moo xam jabar la, moo xam doom la, moo xam rakk la, moo xam mag, mu jël musoor bi ndeysaan nettoyé ko. làmmañ bi daal di damm, bu lay laaj ndax ma may la ndox doo mën a wax, ndax danga xiif doo mën a wax, xool rek nga xam ni yow ci sa bopp, ci sa xaal xam nga ne pare nga, contrat bi nga séentoon ak sa borom jeex na, da ngay ñibbi, parce que ñibbi la, foofu nga jóge woon da nga fay dellu. mais ci sa tiit, ci sa jaaxle, ci sa lisaanu xaal nga daal di déyanteeg malaaka mi, ñaan ko ndeysaan pour mu may la nga dundaat tuuti, mais day bañ, du nangu, day dem ba même yow sa ñaan dina dem ba naa ko may ma 3 jours, malaaka mi ni la man moomu ma dund bi. ñaareel bi mu ni la wër naa fii ci àddina bi ba mu jeex juróom-ñaari yoon 7 fois wër naa ko àddina bi, mais gisatuma ci énergie boo ci war a nokkeeti, énergie bi ngay nokk yow jeex na, jeexal nga. yow benn ndox waratoo ko cee naan, sa dundu li nga war a na lekk ci àddina jeex na tàkk, amutu fi. ndeysaan nga amuk jaaxle nag, nga xam ni nag ndeysaan saye mooy jeex na, bare nan loo defuloon ba léegi rek mënatoo ko am, ngay réccu nag, bëgg rek yàlla delloowaat la wér gi, wala bëgg rek yàlla delloowaat la rek ba nga mën di jaamu ji yàlla. moo ne bi ngay am moyen, di am kartan, di am wér, di am xel mi, jàkka ji day woote doo dem, stade bi woote nga dem, te boo demee stade da ngay fay, da ngay dagg ticket 1000 francs wala 2000, te coono nga fa jële parce que da ngay buuxante, te boo tilul dem sax doo am place bu baax yu muy dem stade bi, moo xam football la, moo xam làmb la, moo xam leneen lu mu fa mën a doon. mu la waxee nga ni fii àddina la, wala ku toll sa ndaw dox, mais yow sa ndaw googu ngay dox ku la wax ndaw gi day àgg wala déet, ni daal li garaaw daal mooy dem ba dépassé ku di ko jéem, waaye ku toll ci ndaw da ngay doxu ndaw. mais bi ngay xale, àddina soxla la, seytaane soxla la, jinne soxla la, te la yàlla soxla. même boo déewul ci xale sax, fekkee yow bi ngay xale sa àddina jëpp yaa ngi ko jël jox àddina bi, dem ba nga xam ne amatoo njariñ, kenn soxlawu la, bu doon liggéey boo déposé ci société du ñu la jël, bu dee soxna nga bëgg boo demee ci xale yi dañuy bañ, nga xam ne kenn soxlaatu la, ngay soog a ñëw ci yàlla ni ko déedéet man soxlawuma la, parce que fi ne yow amatoo njariñ, mënatoo def dara,
julli gu baax sax mënatoo ko julli parce que taxawaay ba yàgg mënatoo ko. kartan gi la joxoon ak wér gi am na feneen foo ko doon dépensé demal fa nga ko doon dépensé ñu fay la. ndax mbokk mi il faut nit ki ñëw ci lan moo tax yàlla indi ma fi te loolu yow nanguwoo koo jëfee julli gi da nga koy tegale ba ni mu neex la ngay gisoo ko julli. li yàlla tere si bàyyiwoo ci dara lu ne yaa nga ci fu nekk nga ne yàlla baax na yàlla ko baax la waaye gis nga bi muy wax rahmaani muy bismillahi rahmaani kooku gratuitement la. rahman nit ak jinneeg animaux yeeg ki gëm yàlla ak ki gëmul yàlla ak ñépp ci am ba ci melentaan bi dox ci suuf sax ci rahmaani yàlla jooju ci leen yàlla yërëme jox leen ñuy dund jox leen ay moyens jox leen xam-xam jox leen xel jox leen ñu nekk ci kaw suuf di yaataa yómbee nu mu leen neexee. waaye arrahim yi nag kay jéemantu bu 4 heures du matin jotee mu bàyyi mbàjj ma bàyyi lal ba jàpp ba sell julli 2 rakka wala 4 wala ba juróom-benn toog yor kurusam ba dégg jàkka ji nodd mu génn dem te jàkka ja julli bu dikkee daal dem xëy dem liggéeyi bu ramadaan dikkee mu jéem ca lu mu man bu ko yàlla dénkee dara ci wërsëg mu ca joxe asaka te làmmañam di ci wax lu baax di ci def lu baax di góor-góorlu ci lu baax yooyu kooku rahimi kooku la yàlla yërëm jox ko àjjana parce que àjjana na mu toll la fa nekk ci valeur doomu aadama bi mënut a liggéey lu ko may àjjana waaye jéem googu muy jéem ci la ko sunu borom di yërëmee jox ko àjjana yi nga xam ne àjjana ji ko yàlla jox moom amul njëg gi li mu présenté yàlla jëru ko mais effort bi mu doon def jéem bi kon moo tax yim naa yàlla ku baax la yàlla ku bari yërmande la mais ci kaw bari yërmande gi mooy kii jéem waaye jéemoo rek te naa yàlla baax na wala yàlla ñëpp la fi nekkal ban wàccee la sa lal rek teg la ci matelas boo xam ni benn place la nga dem ba mënatoo bouger bu boobaa ngay xam loolu mun a wan naasi'aati qarqan nga xam malaaka mi bu ñëw pour jël ruux gi mere googu mu lay mere géppi googu mu lay géppi parce que danaa sunu borom mooy yim la jox yépp au lieu que nga exploiter ko pour réussir xanaa nga esegal ko moo tax da koy xëcc ni indiwaay daal lay géppi parce que jox na la xel joxoon na la bët joxoon la temps joxoon la yépp mais yooyu jëriñoo woo ko yaa ngi ko doon jëriñoo ci leneen moo tax mu laaj ana lan lu ko jar ba nga wor ba nga trahir yàlla yaa ayuhal insaan ey yow doomu aadama bi maa ana lan lu ko jar fii ci àddina ndax nguur la ndax alal la ndax xam-xam la ndax jigéen la ndax lan ndax xarraka nga war bi rabbikal karim sa borom mu tedd mii la bind nga trahir ko li nga waxa nag moom defoo ci dara pourtant allasi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka moo la bind ba pare def la gën gaa rafeti ni bindin waxuma dara mais yamale gim la yamale bu la bind nga mat 10 mètres nooy def wala sa lërseet rek mat 4 mètres nooy solo yére naka ngay tëdd ci lal xoolal melekaan bi la sunu boroom jox yow doomu aadama bi xoolal melekaan bi la yàlla jox yàlla teral la ci lu nekk nag teral la ci lu ne lu dul doomu aadama rek loxo lay lekk lu dul doomu aadama rek gémmañ lay lekk doomu aadama rek la yàlla may moyen mu jël loxoom di lekk
lu doomu aadama day sëgg ndeysaan gémmiñam lay lekk. xoolal doomu aadama yàlla may ko ndeysaan mu jël loxoom, yàlla may ko mu man di sangu pour defaru, bu soxlaa boppam ndeysaan dugg ci toilette moom dong mu nekk fa def la muy def ba pare génn. mais xoola fas bi nga romb pourtant day yëg lu metti comme ni nga koy yëgee, day feebar ndeysaan fi mu nekk fi lay demee toilette moom fas boobu. xoolal ndeysaan solul yére, ndeysaan xoolal léeg-léeg ñu takk ko saret di ko dóor yu metti. mais bu la yàlla defan fas nag, kon yow santoo yàlla ci def gim la def nit, parce que boo santan yàlla ci def gim la def nit da ngay nangoo jaamu yàlla. sant yàlla du alhamdulillah, sant yàlla mooy nangoo topp yàlla, ndax da nga naa damay li la yàlla defal ngay xool ba tax nga nangoo jëfe ndigali yàlla. waaye nag comme léegi rek malaaka bi ñëwee rek xëcc ko xëccin bu metti. lu tax mu koy xëcc gu metti? daf lay mere. te li gën a garaaw bu ko doon xëcc direct mu génn rek mu kiit. fa iza balaqal xulquuma fa antum inda isin tansuruun wa nahnu aqrabu ilayhi. gis nga yàlla bu nga ko xëcc ba fii nag, mbokk yeeg médecin yi ñépp toog, yow nga jàkkaarloog malaaka mi te ñoom duñ ko mën a gis. wa antum inda isin tansuruun. ndeysaan mais ndeysaan mu ni ko rucceet, sa yaram bi ni yàcc ni yasar, dara doxatul. ñu xool ñu ni sayee dem na, dañuy wax dëgg yàlla di dem na. boobaa nag lu waay doon jaay rek day daal di lambu ndeysaan. ñu commencé nag simil la yére yi nga solan, daal lay defal li ni wax doggali, daal di jël ndox ndeysaan sëlëm ci say bët wàccale ko pour bët yi wàcc gëmm. tolloole ñaari tànk yi, baaraam yi dëy yi ndeysaan ñu tolloole ko daal di koy takk. daal di tolloole ñaari loxo yi, loxo ndejoor bi teg ko taf ko ci pooju droite bi, loxo càmmoñ bi moom it noonu ndeysaan daal di takk. ngir lan? bañ cër yi def na neen, waaw lemu wala leneen. imma ñu jël oto wala imma ñu jël sareet ni nan ko yóbbu jàkka ja. ndeysaan booy dem jàkka ja dara du la topp, benn mbàjj rek lan lay sàngee dal lay yóbbu ndeysaan. bu dee guddi boo demee yow rek yaay fanaan moo ne ca jàkka ja, doo fa tëdd ak kenn, ñu bàyyi la foofu. bu ñëwee ñoo ngi préparé suba naka la ñuy def pour dëj bi. ba nu xëy mag ñi daje, ñi nanu ko waajal, ñu ni aywa nan rooti ñetti paandi ndox. bu dee góor ay góor a koy sang, bu dee jigéen ay moroom yi jigéenam ñoo koy sang. waaye bu dee xale bu jigéen bu majeuragul waajuram wu góor mën na koo sang. xale bu góor bu majeuragul waajuram wu jigéen mën na koo sang. waaye jigéen mën naa sang boroom këram bu génnee àddina, mais góor it mën naa sang boroom këram bu génnee àddina. ñu ni aywa nan wuti ndéem, ñu wuti ndéem daal di dëbb ndeysaan, ñu daal di taal gowe. xam nga ndéem mi lan moo xobi ndéem mi lan moo tax ñu la koy sangee? pour sa yaram bu amee micro.
ñu jël déem mi def ko ci gënn gi daal di koy dëbb bu ñu ko dëbbee ba pare jël ko dugal ci paan bi daal di koy yëngal ak loxo mu xëpp moom lañ lay jëkk a sange ba nga set. bu nu paree ñu jël ndox bu set nag ndox bu raxul dara mooy ndox bi ngay laaboo ndox bi ngay siwoo ndox bi ngay jàppee ndox bi ngay sangu set mooy ndox boo xam ne couleur ba sensé wul amul odeur amul goût l'eau naturelle parce que dañ lay sang set parce que yow sobe nga képp ku génn àddina sobe nga ba mu des yonent yi moo tax ku la laal raxasu ci aada nag fii ngay gis bu dëj amee ñu jël paanu ndox teg ci buntu kër bi nit ñi ñëw di raxasu mais ki war a raxasu mooy ki doon laal néeg bi ki doon sang ak ki doon dugal ci bàmmeel ba yooyu ñoo war a raxasu parce que leen doon laal sobe la. waaye ñàkk jàng da ngay gis ñun faatu na bu demee ba ñëw teg ñetti paani ndox ci buntu kër bi ku ñëw rek daal dugal sa loxo ndeysaan wallaay ndeysaan ndox moomu du rax dara ci lañ lay sang set waaye nag mu lay sang set duñ la simmi ba nga set déedéet l'islam dafa bëgg sutura den la wutal benn serviette bu ndaw wala benn morceau bu ndaw ñu muure la ko wodde la ko ci jumbux bi ba ci oomi nga tëdd jaaxaan ndeysaan mënoo dara ndax sang bi kat ñett a koy def am na koo xam ne mooy sotti ndox am na koo xam ne mooy bomb am na koo xam mooy tee di wëlbati parce que ki ni sang mën a lul boppam dara ndeysaan moo ne kii de moo daan sang boppam moo ne kii de moo daan jaay taar kii de moo daan sol ay jasineer yoo xam ni ku wax mu ni la merde wala mu sànni lay loxo sinon mu ni man kenn du ma yab wala du ma moroomu kenn tey mi ngi ni laaj ay moroomi doomu aadamaam di ko laal fu ne di bësaka raay ndeysaan mbokk mi bu la sangee set ba pare ñu jël ndoxu gowe bi parce que gowe bi dañ koy lakk ba pare ñu dëbb ko sotti ko ci ndox bi yëngal ko pour nga am odeur parce que nit ki bu génnee àddinaam daraam doxatul day commencé am odeur bu naqari muy gowe googu bu pare ñu gëttal la muy ñu laala la ay parfum daal di jël coton fu am turu rek ñu dugal fa coton waaye nag yooyu yëpp bala ñu lay sangit nag it fekk ñoom ñëw nañ ba teg ndox mi ba war laa sang ba pare bala ñuy commencé sang bi day am ku la yëkkati toogal la bu la toogalee bés ñu bés sa biir bi ngir lan lépp lu desan ci aération wala lépp lu war a génn ci turu yi rek génn moo xam ci gémmiñ gi lay génne moo xam ci bakkan bi lay génne wala moo xam ci suuf ba nu kii la ba yëpp génn ñu nettoyé loolu ba pare soog a commencé sang bi ñu sang la ba pare wut perkaal bu weex tàll lëmasel la ko yàlla yër fenêtre asamaan tanaa gaaw leen yéen rekk lay xaar bu nu sangee ba fendal teral ko ci lal bee ba fendal ko ba yaram bi fendi ñu jël coton def fi nu war a def coton yépp ci bakkan be fépp fu am tur ba ci baaraami yi dañ ci def coton ba ci jébi fi mu daan jullee baaraami tànk yi moom it diggante baaraam yi ñu def ci ay coton oh mbokk mi gis nga boo fekkee nit ku nu defar te sàng gunu ko allahu akbar daray àddina duutu la saf moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni yéen ñi doon sang néew bu ngeen paree bu ngeen ko mënee sangu leen set pour seen yaram mën a oyof parce que seen yaram bi day diis mu ni bu ngeen mënut a sangu set ngeen jàpp
bu ngeen sangee ba pare la wax, ndax sa morom mii moo fi daan yëngutu, sa morom mii moo daan yëngal përëgam, moo daan jaay doole, moo daan wax nan faalewuma kenn, moom lan daan jay naa affaire bi yow la, tey mu ne làcc tëdd, te buur baa ngi tokkat di ko xaar naa ko gaawal, naa gaaw leen. ñenn ñi toog ci buntu jàkka yi ndeysaan, ñenn ñee nekk ci kër ga di waaj naa dëj bi nañ jëndiw nag ak nañ jëndi leneen, te jour boobu nga xam ni mooy jour bi gën a jafe ci dundu doomu aadama, bëccëg gi nga jëkk a yendoo bàmmeel wala guddi gi nga jëkk a dugg ci bàmmeel, lu mel noonu doomu aadama musu ko dund, parce que da ngay gis mbindeef yow musul woon a gis, dem ci monde boo xam ni musoo faa dem te xamoo fa kenn, ah fendi nga ndeysaan, ñu daal di lay sàng wutal la benn li ñuy wax ngembal foq, saaru ngemb yooyu, wutal la mbubb, wutal la tubéy, wutalaat la mbalaan moom mag ndeysaan, sàng la ci takk la ci ba nga dëgër, yëkkati daal di dikk nag teg ndeysaan ci buntu jàkka ji. waayante bu fekkente ni daawu ñëw jàkka ji danaa yëkkati leen kii xawma ko, kii ngeen ma indil tey xawma ko, yéena ko fi indi waaye bi mu mënal boppam daawu fi ñëw. wallaay moo tax àddina bii nga topp, wayn adaxakta yawman sa tubki bi suratin, bu la reetaan loo tey bu subaa di nga jooy moom àddina bii. wala xayra fii lazzatin baxdahu lay, yiw nekkul ci loo xam ni tey boo reetaan bu subaa mu dégg lakk muy. kon nag mbokk mi bis boobu bul ko mus a fàtte, bu la tegee ci buntu jàkka ji daawu ñëw ci jàkka ji day yooxu ni yëkkati leen ko, kii yéena ko fi indi waaye moom indiwu fi boppam, parce que bi muy dund ami tànk am man amuk wér am xam-xam amam xel daaw leen ñëw, kon ko du dem ba tële na ngeen ma koy indil, jàkka ji du nangu, muy fin la war a jullee. moo tax mu ni nag ala dama ne aaxiril anfaasi, nokki goo nokki rek daw wim saxal ko bi fikrihi ci xalaat dee, nokki gu dem ba ñëw rek xalaatal loolu bis bi ngay tëdd ci salle de mort bi, loolu ki koy xalaat zakiyun muy ku muus, xijaam mooy ku ñaw xel, mooy ki gën a yeewu, waaye koo xam daa jël dee sànni ca ginnaawam boolewu ko ci programme, mooy daal bu nit deetee ci koñ bi 2 jours xel mi mën na cee nekk, mais après saye. moo tax ndeysaan Seydi Hadji Malick sax ni mu ni addina bii daal fii daal kon ko dañ fay ñëw rek te du escale la jëlu tabax, fa yaa ayyuhal baani maa la diyaafa, e yow mi ñëw fi nga xam dañ fee gane si rek, dañ fee ñëw, alam taalam na xanaa xamalul la ni bi annal jalaa qaribun, dat bin war a retourné agsi na presque, kon tabax fi jëru fi, mais nag it bu la nee tabax jëru ko fi rek li ngay tabaxe bu mu nekk lu xaraam, foofu la ci jublu. kon yow mi ci am immeuble te ni nga ko amee jaaduwul, muy àqi jàmbur ca ne bis boo ko wanee ginnaaw nga xam ni jàmmu dopp. ndeysaan mbokk yi ñu daal lay indi nag mun la jullee ba pare, julli ga di ñeenti kàbbar,
ñu ànd ak yow nag pour dem cimetière ya même mu la tegee ci kuusu bàmmeel nii ci kaw kii bi nii yow da ngay gis bàmmeel bi da ngay fippu waaye doo am pexe bëgg caa génn waaye mbokk mi ndeysaan ñu yor la ci biir bàmmeel bi ñetti nit ki jàpp ci côté tànk yi ki jàpp ci côté ndigg li ki jàpp ci côté bopp bi dënn bi yooyu ñu daal di lay yor dugal la jël sa jéb yi ak sa bakkan bi mu sës ci kuusu bàmmeel bi nga yem ci kepp muy nit ku tëdd te du fa tëdd ak kenn ñu jël suuf sotti wane ginnaaw dem sunu boroom daal di ni wax malakatul mawti mi récupéré woon am bi muy rox gi mu ni ko delloo ko mu delloo la ko ndeysaan nga commencé di dundaat commencé di gisaat ñii retourné wu nga gis leen ñuy dem nga dégg seen tànk yi nga làmb ndejoor suuf nga làmb góos muy suuf nga làmb ci kaw muy suuf nga làmb ci suuf muy suuf nga ne man nakate dama dee daal di yooxu gu rëy goo xam ne fu mbindeef bu nekk dina ko dégg ndeysaan ba mu des doomu aadama ak jinne nga kër-këri pour bëgg a jóg ci bàmmeel bi suuf si bës la nga def ab diir ay minute munkar ak nakir ñëw fekk la fa audit bu sévère boobu laaj googu ñu lay laaj naa la kan moo la moom muy kan moo la defar boo demee ban yàlla rek ñu laaj la lu tax mu defaraan la kan la yónni woon ci yow ban téere nga doon àtte woo ci ban religion nga bokkan mbokk yi loolu ku jàpp ni yomb na yombul ku koy doye dal ku koy xeeb yaa xamul boo defee mbokk yi ndeysaan leçon bi jeexul mais liñ aman ci waxtu bi moo jeex xanaa ñu tàggatoog yéen fii jox leen rek dig daje ba ajuma bi dellu si mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaarawaat bu baax a baax lu jub ci sunu borom la lu dul noonu mat di doomu aadama la di dem ba wakkaam nag di nuyu Assane Teranga di ko sant di ko gërëm di ko ziyaara di ko jox wàcc waayam lan daan wax rek leen di wax moom mbaaxam moom foo ko takk passé na ko muy Seydina Hassan dem ba cité Abiont di nuyu sunu jigéenu bopp muy madame Ndiaye di koy wax Maymuna Jóob di yaayu ndey ndàkk madame Ndiaye maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi lay jox sa wàccuwaay maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéene di nuyu mboolem julli yi ñu jàkkaarloo yépp nag di dem ba Canada nag di nuyu sunu jigéen muy Maguette madame Ba ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal foofu mu nekk ci Canada yal na ko yàlla doole jàppale Maguette maa ngi lay nuyu maa ngi ziyaara xale yi Mohamed Sidiya nuyul ma ko baax Moussa Ba moom it nuyul ma ko baax joxal ma ko wàccuwaayam di dem ba Wakaam moom it di nuyu ku mel ni madame Dabo ca cité Assemblée di yaay ci Ousmane ñu ngi ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene di nuyu nag sama xaritu bopp sama mbokku bopp di sama seex di sama wóoleer di lépp muy Tamsir Xulle dëkk ba Mbaraglo yor bis di dem Dakar Fuuta di ko baax di ko laabir di ko yiw di ko bëgg tarixa cheikh di ko mën a def lu baax aussitoot di ko mën a ferali rangooñ waaw di jàmbaar aussitoot di royukaay ci liggéey ci jom Tamsir Xulle ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay nga fee mbokk yi kàddu yooyu la ñu amoon rek xam naa di leen jox dig daje ba àjjuma bii di ñëw incha allahu
bu neex yàlla di wax in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah